li baril coow li mooy ñi bindul jigéen bëgg a wutal jigéen place bu ko yàlla joxul. ndax place bi yàlla jox jigéen moo ëpp doole bi ko bindkat yi ak xalaatkat yi di jox. moo tax waxtaanu tey bi ku deful un peu de recul mën na am doo ko jariñoo. ndax ñëwuma wax leen jigéen en tant que fonctionnaire, ñëwuma wax leen jigéen en tant que commerçante, ñëwuma it wax leen jigéen en tant que mannequin. ñëwuma it pour wax leen jigéen en tant qu'expert, mais dama bëgg wax leen jigéen ci fi mu lonko ak yàlla. parce que ci sunu seetlu lu ne jigéen essayé na ko ndax defe ni war na ko mën mëte ba ci jëkkër. tas moo lay xamal ni jëkkër matewul jigéen. tas sëy moo lay xamal ni jëkkër matewul jigéen, ndax bu ko mate woon sëy bëtu tas. kon jigéen yàlla rekk ko mëte. mëte gi mu ko mëte moo tax bu ànd ak moom lu mu dugg servir ca loola, bu ca noppee dellu ci leneen. waaye pour jigéen nag mën a sauvegarder loolu mu séq ak yàlla dafa aju ci fukki leçon ak ñeent. juróom-ñaari leçon yi yàlla ci la jàngale yonent bi mu jëkk a am muy aadama ak jabaram. juróom-ñaari leçon yi ci des moom la yàlla jàngale yonent bi mu mujjaam ñu di ko wax Muhammad ak ay soxnaam. kon nag juróom-ñaari leçon ci yonent bi jëkk ak juróom-ñaari leçon ci yonent bi mucc. waaye comme léeg-léeg téere boo ko dee jàng am na lu ñoo tudde avant-propos. dana laaj góor rawatina jigéen xam point yi soog a dugg ci njàng mi. point bu jëkk bi mooy li ñoo faral di dégg ñu naan jigéen le sexe faible, al jinsu daif. mu mel ni kooku ñuy bëgg mu dem ci second plan,
dañoo wax kàddu googu pour jigéen ragal la jël responsabilité am ba mu jeex ci wetu góor mais sunu borom mi bind waxul ni jigéen sexe faible la nit la wax ni c'est un être faible wa xuliqa al insanu daifan mais attention wa xuliqa la wax waxul wa ju'ila kon parcours la nit parcours am njalbeenam faiblesse la mujjam faiblesse la min doofin ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا kon wàllu parcours la kon du jigéen moo néewle nit moo néewle njalbeen néew la mucc waaye bu fa jom jaaree ca diggante ba bële réer bu mucc bi réer ñaareelu point bi moo di li ñoo tuddee tahrirul mar'a libération de la femme wax bu xewi la libération de la femme surtout ci interprétation biñ ko jox ci jamono xewwi na jigéen dépassé na ko parce que libération de la femme l'islam sax defu ko jigéen moo libéré jigéen jaar ko ci ñaan jigéen moo libéré jigéen jaar ko ci ñaan rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran c'est extraordinaire nadartu laka ma fi batni muharraran yaayu Mariama la Vierge Marie bi mu ëmbee dafa toog ci wéetaay ni yàlla lii ma ëmb sédde naa la ko bu ma sañoon mu libre bu ma sañoon mu libre ci lan lay libre mooy li gàllankoor baayam gàllankoor ma man yaayam ndax baayam topp na yëfi góor ba fàtte ni nit la man yaayam topp naa yëfi jigéen ba fàtte ni nit la kon nag pour ñu rectifier tir bi libéré ko te mooy mu jël sa jikko ndax yow yàlla doo góor doo jigéen te yaa teral góor yaa teral jigéen kon jox ko sa jikko mais kooku dépassé na cadre bi féministe yi di woote léegi te c'est bien avant c'est presque à peine mën nañu wax 20 siècles. Samy, comment vas-tu? Nekkee coono yi tabarkalla ah sunu mbokk Samuel mooy soog a yegsi Samuel sax baatu rek noonu la Samuel Ahmed Sarr